asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yi xam ne lañ ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walfu Sénégal kawteef lii moom kawteef dëgg la lii moom aaxuru samaan dëgg la lii moom ñu ngi ci aaxuru samaan voilà ndax lii daan naa ko wax nee naa leen fii moom adduna moom ku gudd fan ku nekk da nga dégg lu nekk wala nga gis lu ne waaye lii moom mosuma koo gis fenn fële ca Bambey benn xale bu góor boo xam ne wax nañ ni dafa doon tëddee yaayam ngeen baal ma voilà ndax wax dëgg fa yàlla dafa nekk loo xam lu raglu la dafa nekk loo xam ne nii ci jamono jii ñu toll nii nit ñi lan moo leen dal nañu ànd ak seen xel voilà mais est-ce que dëgg moom wér na carrément parce que rakk ji moo ko fa fekk lañ wax voilà xam nga yu mel nii chaque jour saa su nekk rek doo ciy bëgg di wax waaye wax dëgg yàlla jamono ji moom faaw rek ñu gën a sensibiliser waat ndaw ñi ak mag ñi nan lañ war a mën a moytandikoo ndaw bu baax a baax nan lañu kenn ku nekk nan ngay moytandikoo sa morom voilà moo tax xale bu duggee 15 ans wala 16 ans rek war nañ koy mën a di ber voilà bu dee góor ak jigéen ñoo daan tëdd dañ leen war di ber bu fekkee tamit wax dëgg yàlla da nga daan tëdd ak sa tante wala da nga daan tëdd ak sa yaay wala sa bàjjen wala ku mën a doon normalement bu dee góor da nga laa war a ber boo amee 18 ans voilà waaye wax dëgg fa yàlla lii moom nekk na loo xam ne vraiment ëpp nay wax daal waaye nag xam nga jamono ko laaj. voilà moo tax xale yu góor yi xale yu jigéen yi nañu ànd ak seen xel bu baax a baax jamono ji ñu toll nii de lu fi nit sëñ ta def rek toog fay di jooy voilà parce que lu fi nit sëñ ta def lu nekk dafay toog di jooy voilà parce que li tax loolu mooy mbonu jamono yàqu jamono bi voilà loolu yëpp c'est parce que lan la ay bëgg-bëgg voilà am loo xiirtal am loo tàmmal sa yaram loolu dafay nekk loo xam ne nii baaxul ci jullit bi yu baree yoo xam ne dañ koy war di moytandiku waaye wax dëgg yàlla da ngay gis ne daal nit ñi moom chaque jour saa su nekk ñi ngi xiirtal seen bopp ci loo xam ne nii ak alkande la ndax xam nga lii wax dëgg yàlla kenn xamul lu mu doon maanaam sa yaay ji la jur nga mën a ànd ak moom wax dëgg fa yàlla seq naka sudu noonu mu amee fële ca Bambey lañ wax voilà kon loolu nekk na loo xam ne nii lu doy waar la ci jamono bii ñu toll nii voilà ndax adduna bi mooy bëgg a tukki voilà aaxiru samaan moom ñoo nga ca wala nekkuñ ci loolu moom yaakaar naa ne kenn dootu ko wax ñoo nga ca aaxiru samaan njobax talu aaxiru samaan lañ nekk parce que yi nga daawul dégg daawoo ko gis yooyu rek ngay dégg léegi di ko gis voilà moo tax ma ni boo guddeew fan rek loo daawul gis da nga ko gis boo guddeew fan loo daawul gis da nga ko gis loo daawul dégg da nga ko dégg kan daal wax dëgg yàlla mi ngi noonu Sadio Mané nag Inter daal soxla na ko